ruux rek moo ko mën a yëg yoo xam ne day wàcc di ñëw ci bindeef yi mu ne waaye taatan leen ko. moom Cheikh Mouhamad Fadel dafa taatan ci Serigne Touba nuuraaniya goo xam ne waaye tokkamti ku ci soxna Hawa Bousso ba tey nuuraaniya boo xam ne loolu moo ko jox istiadaad mooy waajtaay. buñ ko bëggoon a wax ci wolof ngir ñu xam ko xamin wu yomb, mat moo jële ca àll ba gor ko indi ko bëgg koo xambu weer ba nga ko weer bàyyi ko ba mu wow nga di ko taal boole ca itam yu sew matt yu sew sewaan yaag ñax maag lépp pour mu tàkk. waajtaay woowee tax boo taalee rek mu tàkk. noonu la nit di mel bokkut ak mat moo andi mu tooy xip wala mu tawte boo koy taal ku ne xam na ne saxar sa mën naa bari te tàkk da koy të. mooy dañ koo waajalut bam mën a talaqi mën a jël lu baax li nga bëgg ci moom muy bérax yépp di ko jariñoo. kon waajtaay wi nga xam ne nit ki mënu koo ñàkk doog a am li muy am, waajtaay yooyu Cheikh Mouhamad Fadel ca la tàmbalee ba tax mu mujj fii nuy bëgg a wax. benn nañ xool fan la ganee àddina ak kañ la gane àddina ci zamaan bi ak makaan bi. mooy barab bi mu ganee àddina nan la tudd? Daaru Salaam. Daaru Salaam mooy këru jàmm, wala Daaru Salaam mooy kër yàlla mi tudd salaam, moom mi nga xam ne bokk na ci turam yi assalaam. ñaar yooyu yépp mën naa nekk. waaye ku ganee àddina ci kërub jàmm wala kër yàlla mi nga xam ne bokk na ci turam muy salaam, nga ganee fa àddina ci laylatul jumaati, guddik aljuma, waaye ganee fa jamono ci bis bi nga xam ne wala guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yéege woon dem ca boroomam subhanahu wa taala, nga xam ne isra wal mi'raj rañaan gi ak yéeg gi yépp mi ngi ko def ci genn guddi googu alayhi salaatu wassalaam. moom mu ñëw ci guddi googu moo tax ci waxiin wu siiw wu ñépp yàgg a dégg te mu xoramu muy da daan wax ne yonent bi daf ne lay ma ne capp ma ne cëpp. lay ku dégg olof dëgg-dëgg bu déggee baatu lay jëruñu ko koy leeral. lay ku oyofut mënu koo def, te ku oyofaayut ne lay ku ne xam ne ni fa muy dali dana sori. moo tax yonent bi mu ne lay fa mu egg mooy sidratul muntaha la egg. lam waroon sax dem na ba loola mënatu la dem, loola wàññi ko ba ko mu dem, kon moom daa gën a woyof lam waroon. kon moom mi ne cëpp itam ku ne xam ne ne cëpp ki ko def day indiwaale poids, day indiwaale lu diis ak lu rëy rëy. moo tax moom mi ne cëpp li mu indiwaale kenn xamut nu mu toll. kon Daaru Salaam a ngoog sirru tasmiyatiha yanjali fi nafsil kalimati. ba pare weer woowu itam nekk min ihda ashhur al xurum wala al ashhurul xurum, ñaar yépp baax na. ñeenti weer yi nekk ci at mi yàlla jox ko orma jum joxul benn weer. weer woowu itam xam ngeen ne am na lu baree bari lu ca nekk ci ay ngëneel. kon sëriñ bi mu ñëw ci date boobu nga xam ne mooy ñaar fukki fan yi wala ñaar fukki guddi yi ak juróom-ñaar, muy kazu rajab. kaaf gi mooy ñaar fukk, zaay bi mooy juróom-ñaar. ñenn ñaan kastu rajab ak nu ne ñu di ko waxe, waaye kazu rajabin.
kon ginnaaw loolu sëriñ bu tedd boobu itam fan la jànge bi mu ganee jamono ci dëkk boobu sëriñ Abdourahman Lo mi yore woon daaree sëriñ bi di jàngale sëriñ Abdourahman moo dem ci ndigalul sëriñ bu sóobe dem xibaar ko sëriñ bu mag bi fekk ma nga Tuubaa mu joxe ne nañ ko tudde tur woowu sëriñ bu sóobe tudde ko ko muy lan Muhammadul Fadil daani ki tur wi rek boo ne woon zalika fadlullahi yutihi man yasha ci biir alquran da ngay xam ne loolu kese doy na yonent bi nag alayhi salaatu wassalaam nee na bi ma demee foofee ma dem ba fa ma war a mën a yem ma yem fa ba wax ak sama borom jël fa la ma fay jële yonent bi nee na jële na fa ñett yooyee mu fa jële bu ñu ñëwee ci biir yaatu dënnuk Cheikh Mouhamad Fadel ak bari njariñam te amul lor dana feeñ ci biir loolu yonent bi nee na fa lañ ma joxe salawaatul xamsa julli juróom fa laa ko jële nee na xawaatim suuratul baqara mujjug suuratu baqara itam fa lañ ko joxe foofu nag ñi jàng ulumul quran ñoom ñoo gën a gaaw a xam loolu alquran jépp amana rasulu ba mu jeex moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem yàlla jox ko direct mu delsi waaye nag tawkiit nañ talaqi bi ci jibril loolu ku gëstu ulumul quran da nga xam nan la demee waaye ci gàttal nee na jëlee na fa salawaatul xamsa mujjug saaru màgg woowu itam di suuratul baqara la ca desoon foofa lañ ko joxe ndax xam ngeen ne saar wi li muy gudd gudd nee lépp ñëwandoo wutoon benn yoon waaye am na lu ci desoon loo xam ne jël na ko foofa doog a ñëw nee na bu ñetteel ba mooy sallallahu alayhi wa sallam nee na ci lañ ma maye itam jéggalal nañ ma sama xeet wi mboolem al muqhimaat waaye liman lam yushrik billahi shay'an koo xam ne bokkaale woo ak yàlla mooy wutaloo yàlla beneen buur boo koy dendaleel nee na bàkkaar yi gën a rëy nee na am nga daraja yi bu ëllëgee ñu jéggal la ko ci sama ngëneel lu ma yàlla defal kon bu ñëwee ci ku tedd ki nag ñu gis moom ci boppam waajtaayam ci ay wayjur waajtaayam ci barab waajtaayam ci jamono waajtaayam ci nuñ ko yare nuñ ko xamale nga ñëw ci njariñ yi njariñ yoo xam ne yamalewu ko woon ci diw mii dadi murit yamalewu ko woon ci diw mii day ku féeteeg man ci cëri kër yi mu cërooma wala ñu cërale ma ko yamalewu ko woon ci nit kii ab jullit la waaye nit kii nit la rek kum mën a doon maanaam njariñam jariñoo nga ci moom te musulaa lor buñ ñëwee ci wàllu jikko ji bokk na ci jikko yi nga xam ne ku amul tasaamux du ko man mooy joxe seet loo xam ne nit ñi soxla nañ ko mu amal leen njariñ lool nga gàddul leen ko te gàlloo ca dara bokk na ca lim yóbbu màkka ciw nit ba léegi déggaguma ku wax lim bi ndax jafe gu mu jafee xam beneen ba ca des li mu jox ay bourse ci ay doomi aadama ju dem jàngi mu booleel leen ca mbooleem lay tax ñu mën a jàng ñu dellusiwaat ak xam-xam bu ma ñëwee ci wàllu aj màkka yi daa ci joxe benn misaal bu ndaw góor gu baax buñ doon wax sëriñ Ousmane Gàllaxo mas na maa nettali lu ëpp benn yoon sax yoon yu bari xam naa neexoon na ci moom ak xéram ci sëriñ Fàllu ak yéem gum ko yéem mu daan ko wax lu bari mu ne ma am na benn bis
ma dem Ndindi fekk fa sëriñ bi ma dikkee fi ma toog nuyoog moom ba noppi mu dugg ci biir nee na bi mu génnee mu yëkkati enveloppe boo xam ne jox ma ko nee na ma génn diisaay bi yéem ma xool ko mu bari ci man lool nee na ma defe ne man naa am daa am keneen kuñ ko doon jox te jaawale koog man nee na ma ñëwaat ne ko Mbàkke man de li ma jox daa mel ni ndax dañ cee juum mu ne ko ci lan mu ne ko daa mel ni daa xaw a bari de daa di ko koy wan mu ne ko yaa ko moom yow bu fekkonte ne sax bëgg nga ma yóbbu la màkk sax dama la yóbbu màkk waaye yow yoway demal sa bopp mu ne ma maa ngi nii booba bi mu jógee màkk la ma wax loolu mu ne ma maa ngi nii dem naa màkk demal sama bopp te ba ma ko waxee ak léegi ku ma ne woon danaa garder lu ma cay demee ca déwén sa mu ñëw ma demaat mu ne ma maa ngi nii nit a ñëw ne ma da ngay dem ma ne ko demoon naa ba noppi mu ne ma mënoo ñàkk a dem ndax def naa lépp ba noppi quwwatu iradatihi maanaam Sëriñ Fàllu ak muriteem gu rëy te ak murite gu rëy jikko yu ñuy wax tasaamox maanaam yaatu dënn ci personnalité bu murit la bokk yaatu dënn yi dana la may nga nangul nit ñépp seen cër te doo parparloo ku xat dënn